salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku àdduna salaamaaleykum mbokku Sénégal ñu ngi jégalu bu wér a wér nag ci vidéo bi ñuy def nii sax xëy na ab leeral la rek bu gàtt naam xat-xat la ñu nekk bon mais dafa am ñu interpellé ci savon yi ci autant pour moi kii bi nu mu tudd ci cuuraay ñi nga xam dañu ko jël du ci benn du ci ñaar ñu ko jël bëri nañ te jàppuñ ñu ko jël ñëpp également mais dafa am ku ma si interpellé sànq lu am solo lu ma laaj ma ne ko effectivement fàtte naa ko préciser muy que ni cuuraay bi boo koy suuroo da nga koy utal yére boppam na nga ut yére boo xamante ni du yére booy jullee yére boobu doo ci jullee yaakaar naa leer na beneen bi aussi tamit mooy cuuraay bi foo ko utiliser ba pare na nga sangu soo sangoo soo paree tamit nga jàpp bu la neexee ndax ca lañ ko liggéeyee la am na tamit ku ma siy wax sànq mu ni man ndaxam dafa am sobee non du loolu ci maanaam ci condition yi ñu koy liggéeyee la nekkul ni peut-être dañuy jël ay sobe di ko def ci lu doomu aadama di ko jëfandikoo déedéet mais nag xëy na mënuñ dugg ci détail yëpp honnêtement parce que moom la ma wax waa ji ma ne ko buñ duggee ci détail wax la liñ ko defaree di waaw wax ni li ci egg mais insha allahu rabbi ku koy jëfandikoo encore une fois mënuñu woo ñëpp moo tax ñu ne nañ ko def audio nañ ko def vidéo comme ça ku ko dégg di nga xam ku ko jënd rek di nga xam maanaam nit du ko jël autant pour moi maanaam boo koy jël na nga ut benn yére boo xamante ni spécial yére boobu ngay sol beneen bi aussi tamit mooy boo ko suuroo ba pare na nga sangu na nga xëppoo ndox su fekkee ku war a sangu setlu après mu sangu set bu fekkee ku war a jàpp également mu jàpp mais yére bi na nga ut benn yére spécial boo xamante ni moom nga koy suuroo yoon maanaam mbir la ci parce que li may expliquer moo tax yàgg nañ doon publicité leen garab mi bii doonuñ ko woon di faral di publicité parce que la ca làqu soo bari tey par exemple mbirum rab la ñun dañ ci yàgg di wax yëngatuwuñ ci bugguñ ci soobu ndax ay ndaw lañ comprendre nga looloo tax mais daal képp koo gis sax tey muy daanu nii sa wet muy daanu nii di sadd di say utal xal nga jël ci cuuraay bi as tuuti nga def ko nga xool soo ko defee nit muy daanu nga def ko ci jugul bu la neexee filmer nga dugal ko nga ni man maa ko waxoon jàllul beneen bi aussi tamit ku ko jël insha allahu rabbi su àndeek ndogalu suñu borom encore une fois su àndeek ndogalu suñu borom lu mu bon insha allah 40 jours moom dina ko toog du daanu lu mu bon pour bañ a wax ni dootul daanu yàlla xam kooku leer na borom loxo bu bët ku naan dama am loxo bët wala dama lu ma yaakaar mu yàqu insha allah encore bu ànd ak ndogalu suñu borom cuuraay baa ngi noonu jël ko yaram bu diis lu mu diis fexeel nga utiliser savon bi wala nga jël cuuraay bi nga suuroo ko léegi bopp sax lu mu metti si kattanu borom yàlla subhanahu wa taala utal cuuraay bi nga def ko sëgg ci léegi soo paree nga dem xëppoo ndox insha allah nga dem doxi sa soxla ci kattanu suñu borom waaw liñ ciy wax yépp tamit nag bu ànd ak ndogalu suñu borom la waaye ñu ngi ciy sant yàlla depuis boobu ba tey yiñ ciy jot ci témoignage macha allah dal na suñu xel dinañu ciy gën a encourager également waaye saa su ne rek nit ñi wax bu ànd ak ndogalu suñu borom kon loolu moo taxoon ñu indi vidéo boobu di jégaluwaat bu baax ci kàddu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh